beaucoup donc asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi président Pape Modou Fall di ngi lay dalal bu baax di teg ci nuyoo bi soxna May Jenn sama sëriñ sama xarit surtout sëñ Touba bi maa ngi lay ziar jenn yaaram waaye di nuyu nag ak di sant ndax tey bis bi bisub sant la damay commencer ci ñi nga xam ne durant toute l'année dañ ñu accompagner Baol Digital Fab Lab di ci commencer ci grand Birane Moustapha Niang Baye Niang parce que nag parfois da ngay nekk ci moment yoo xam ne da ngay soxla ñu la épauler donc grand Birane merci tu nous as soutenu moralement te tey bis bi luñ ne rek da nga ne loolu luñ soxla rek nañ la ko wax nga defalal ñu ko macha allah def nga présentation boo xam ne ñun sax xaaruñu ko woon kon loolu yéene la grand Moustapha Niang moom Fab Lab la dëkk chaque jour mi ngi ñëw du ñu suivre Mbaye Niang yow mu tamit gis nañ la depuis lors gars yi sax dañu xam frais bancaire parfois bu leen ko daggee day compliqué da ngay dem ba CBAO ki directeur bi nga toog wax ak ñoom ñëwaat expliquer xale yi te loolu lépp nekk ko Fab Lab bu la neexoon doo ko def merci beaucoup ñi ngi sant grand Modou Diagne parce que daf ñu jàppale bu baax mooy suñu sponsor leader depuis mercredi affiche yi dara desul drapeau yi lépp daf koy indi te loolu moo gën a ndaw ndax ku nekk xam na ne Baol Digital dañu am ay uniforme ñu am 700 uniforme directeur gëndal ñu ko mais teewul day toog pendant 6 mois mu yëkkati 50 t-shirt envoyé ma passement bu yëkkati 20 ma ne ko waaw lii te lan la mu ne ma parfois da ngeen koy soxla te année bi dafa yàgg kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant grand Moustapha Diop mu amuñu fayam Moustapha ñoo jàkkaarloo moo ñuy indil café moo ñuy defaral lépp merci grand Moustapha waaye nag tamit li may waxaat rek mooy damay ñëwaat ci directeur parce que directeur lépp yow la yaa ñu taxawu yaa ñu jàppale gaa yaa ngi nii rappel nañu qualité ndax ku xam na ne xale fête dafa sensible ay le 21 la ñuy fay du qualité du dëgg tabaski mu rappel leen du dëgg màggal mu defat noonu du dëgg parce que xam na xale ak li mu am ci fête ak ni mu koy xaar da koy teel a prévoir loolu lépp ñu ngi la koy santé di la gërëm parce que da nga xam ne ay xale nga yor te dañuy am yu bëgg-bëgg leneen li mooy da ngay toppaat di ko seet parce que tabaski day woote ndax ñëpp fayeeku nañ ma ne ko ñëpp fayeeku nañ mais am na ñoo xam ne seen compte yi dafa yéex a génn mu ne nañ leen xool luñ leen def te moom moo yëkkati def ko récemment liste amilo bi noonu ba xale yi kenn amul problème ma ne ko noonu mu ne ma ne ko liste amilo bi de mooy doog a ñëw mu ne ma yëkkati naa jox leen parce que déplacement dafa metti donc durant toute l'année lu nekk defal nañu ko directeur merci beaucoup soxna May Jenn nag su ma waxee ci yow carte gi tasaaroo ndax yow lii nekk lu ab marraine rek ma nekk lu marraine bu ñu jël rek créé ko c'est une marraine méritée jàppale nga ñu taxawa nga ñu bu ñu ñëwee yor ay charge ku nekk xam na entreprise day am ay charge dañuy ñëw foofu di xaar directeur di jël audience boo ñu gisee nag naa loo leen di xaar nga ne ko ñu ne dañoo charge yi moo ñëw ñu bëgg a jël directeur nga ne leen xanaa amuñu programme suba ma ne la ankay ngeen ne xale du nekk ci ay audience ñëwal ma ñëw nga ne ma lan la ma ne la lii nga orange ma ne ma lépp ne ma dem leen ngeen xëy liggéey soxna May amuñu sa fay loolu moom détail yi la waxuma li ci biir parce que mënu ma ko wax def nga defati nga merci beaucoup soxna May. waaw man maa ko yalwaan waaw yaaram yalwaan naa la nga jug maanaam sant sa xarit yi waa Baol Digital sa xarit bii di soxna Khady Fall waaye sant waa ñëpp rek barke Serigne Touba maa la ko xam ba kenn mësula koo def man maa ngi koy tuub nag yaaram génnal éco bi Dija Ndiaye jaajëf salaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabax nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi azim maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp di jéggalu nag Moustapha li nga may defloo nii vraiment wax ci mbooloo moom bariwul lu ma koy def même bu fekkee sama liggéey la man ñëpp xam nañ ni ci média laa nekk ci def naa média 10 ans ci laa nekk ba léegi donc wax ci mbooloo du sama problème mais dama jàpp ni directeur bu xasee taxaw man soxlaatul ma yëkkati sama kàddu waaw ndax man ñëpp xam nañ ne Pape Modou ci moom laay xëy ci moom laay gont ci moom laay yendu ci moom laay fanaan moom laay noyyee moom laay lekkee moom laay naane mooy sama lépp waaw donc yaa ngi dee nag man maa ngi jooy ndax yow yi ñu boole moo bari doole ak man leen yow la jërëjëf Mamadou Ndiaye yow sama jarbaat bu doy waar nga
mi ngi doon donc di leen sant bu baax nag di sant tamit ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi tey ñi nga xam ni ñoo bàyyi seen soxla yépp ñëw vraiment man dama jàpp ni képp ku fi teew man nga ko defal ndax lépp lu ñuy defal directeur dama jàpp ni man maa ci war a jiitu ndax comme li ñuy wax rek nit bu lay denc te denc la denc bu rafet macha allah amoo fayam li ñaan suñ boroom rek lafal ko cat lafal ñu cat li may wax li xale yi di wax bu ma yàlla bëggee dama bàyyeek moom macha allah di nuyu bu baax sage yi di nuyu waa dëgg moo woo responsable yi kilifa yi ñu fi teew ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax lu ngeen defal Baol Digital Pape Modou ngeen ko defal te lu ngeen defal Pape Modou Fall le directeur de l'emploi président du rassemblement pour la vérité dëgg moo wóor coordonnateur de la coalition républicaine sàmm suñu réew lu ko waay defal man jàpp naa ne mën nga ko defal kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne Baol Digital xëy na liñ may gis bariwul bëgguma sax di fa dem mais sama xol laa leen def parce que ñi fa nekk ñu ci ëpp ay xale lañ te xam yërmande bi xale yi am ci seen waajur yi loolu moo tax ma dëj sëgg suba ngoon guddeeg bëccëg di insister Khady Fall mi ngi nii tout le temps dama koy topp naan ko insister à ce que directeur di teel a fay pour xale yi mën a jot seen payoor yi pour mën ko yóbbul seen waajur yi parce que ñu ci bari seen problème loolu la di wax aussi ni nekk leen ci li ngeen nekk nit bu nekkee ci dara mu amal ko njariñ da cay sax ndax loo xam ni soo ko amul wuti ko boo ko amee da nga koy téye loo xam ni boo ko ñàkkee wuti ko boo ko amee da nga koy téye man mi dëkk Dakar di dem ci yeneen dëkk yi xam naa xëy na lu uude wax ci béy bu feebar bi ñu ne der bee tax bu ma waxee dañ naan sama borom kër la mais man dama jàng alxuraan wa ma shahidna illa bi ma alim na lu mu nekk sama borom kër bu ma faatu woon bu ma suulee du suulaale boppam yàlla na yéex day dem man kese maa fay des ak suñu borom kon moom dama jaral wax lu dul dëgg loolu mbindeef dara lu ma ko muy kum mën a doon jarul maa wax lu dul dëgg Dakar ñu bari dañ may wax waa Diourbel buñ bëggul Pape Modou nañ ñu ko jox te man xam naa li may wax je sais de quoi je parle xam naa bu baax li may wax waaw donc bari na ay femmes yoo xam ne bari na un peu partout dans le pays un peu partout au Sénégal ay femmes yoo xam ne maa ngi coordonné ak ñoom maa ngi wax ak ñoom ku mel ni Birane ak yeneen responsable ñi ngi wax ak ñoom te bu ngeen sàgganee waa Diourbel bu ñu sàgganee bu ngeen sàgganee ah damay bañ a wax daal mais téyewaat leen seen waa ji bu baax nañ ko jàppale nañ ko fonk nañ ko jàppale nañ ko téye parce que den dafa am gis nga Pape Modou am na ku ko wax fii sànq avant muy doon directeur de l'emploi la ko suñ borom defal li mu koy defal kon bu bàyyee woon direction de l'emploi day dellu université Cheikh Anta Diop de Dakar nekk professeur université kon bu bàyyee buñ ko seetaanee kan lañ ko def suñu bopp femmes yi doon bale fii dama koy wax chaque jour femmes yi doon bale mu jël ay 4000 et quelques femmes mu am ñuy def élection mu am na mu demee ku ko yëg kan moo ko yëg Baol Digital aussi Baol Digital ak yeneen entité yeneen structure yi fi directeur def ngeen jàppale ko bu baax parce que ku wax sa xàqulaay temps laa xam ni état yàgg na fi lu bëri yàgg na fi ci réew mi te Diourbel mosu cee gis boppam comme ni mu ko fi gisee kon dañuy sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo def loolu muy président de la république waaye itam sant suñu papa suñu mag Dame Diop mi nga xam ne lépp si moom la tàmbalee waaw di ko sant di sant ñëpp mënu maa wax nag xam ngeen man mënu maa wax jéggalu bu baax a baax di sant waa Baol Digital si marraine bi man maa yéen ñoo far dama leen di wax waa Baol Digital li ngeen bëgg muy directeur jëlaat leen yéen ñëpp lu ma si mën pour mu def ko incha allah dinaa ko def maa ngi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. jërëjëf ajaratu soxna May Jenn jërëjëf.